sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. Sëriñ Tuuba xaadale wallaahu maxtaaralahoo nee na ku sax Tuuba tey jàng alquran ak sama xaside yi tey dugg ca lam war a dugg bu sàkketoon sàkketu amul buntu tàbbi ca biir waaye muy nit dana taxaw ca biti di ko jël lam war a am. wér na am na ku mas a ñëw ci sëriñ Tuuba xaadale wallaahu maxtaaralahoo ne ko damay jàng sa xaside yi waaye damay faral di gént nekk ci jaww ji mel ni kuy naaw. sëriñ Tuuba xaadale wallaahu maxtaaralahoo ne ko boo ko bàyyiwul noonu lay def ak yow ba àjjana. siiw na loolu nag daf nuy woon tolluwaay ak daraja ji nga xam ne xaside yi am na ko. moo tax sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo wax ne tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallaahu abgaa kama ana wallaahu alam. sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.